ku sa dëkk neexoon ci yow doo tukki wala boo tukkee da ngay dem dellu si boo sañoon teraanga yëpp nga amee ko ci dëkk ba waaye la xew ci Sénégal ñun ñëpp xam nañu ko ça c'est la vérité politique gu ma mais lu metti la ku ñëw lekk ba pare rek dem sa yoon ñu ni kii kenn du ko jàpp parce que di way sëriñam kii kenn du ko jàpp parce que fii la bokk tant que jóguñu ci loolu ku lekk xaalis ñu fexe ba nga delloo si ko du ñu avancé ndax bu fekkente ni bii da nga lekk kees wala nga dëpp kees nit tijaan nga daw dem Tiwaawan bu la xalifa bi intervenir lee def na erreur loolu mooy li am ndax kees bu ñu dëpp téeméeri nit wala téeméeri salaire aju woon ci yow nga ñëw ni ko tungaañ daw dem Tiwaawan naan yaa ngay uti intervention man wóor na ma ni bu ko xalifa bi yégee noonu du ko def bu dee Touba nga dem bu ko Sëriñ Muntaxa xamee noonu du la interveniral Sénégal pour mu tegu ci yoon xawu mu metti dafa yàqu-yàqu yi dafa bari koo wax nag mun la yàlla baax na kon kay toogal di xaar rek inna allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim faaw mu metti ñu tegaat suñu bopp changé waat jikko yi ndax ñun ñaata tànt la ñuy tàntal yonent bi ñaata gàmm moo fay am conférence yi lu muy toll tàkkusaan yi léegi ñaata tàkkusaan la ñuy organiser par semaine wala par weekend au Sénégal te ba léegi jikko yi soppeekuwul dañu waxante dëgg kon du sotti faaw ñu defaraat suñu jikko man nii di wax laa koy dale ci sama bopp ñu soppiwaat jikko yi soppi comportement yi jéem a seetaat beneen doxalin bu bees bu ñu bëggee avancer wax dëgg yàlla bu dul loolu cooway bare waaye duñu dem fenn ay numaa di voyage it moom itam fa tabarakallahu dafa mel na lu bees la yàlla na dem a dem ba ngeen di dem un peu partout dans le monde dem umra dem Màkka yóbbu ay nit jaaju baytullahi alxaram yàlla maam Abdou ñaara ko jaaxal li sëñ Babacar Si daan wax mooy ki bëggul dara ak ki xamul fu mu jëm ñoo jaaxal suñu borom wante bu nit ki sabab loo nekk ci yoonu njub yàlla fekk ko fa jàppale kon yal na leen yàlla jàppale taxawu leen ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu yëkkati ay kàddu cant jëme ko ci autorité yi nga xam ni ñoo dëkk bi di ñaanal bu baax a baax jalalatal malik muhammadin sadis ayyadahu llahu wa nasarahu wa kallala jamia masaa'ihi binnajaahi waltawfiq insha allah wa an yuqirra aynahu bi waliyi ahdihi mawlaaya alxasan wa an yashudda izrahu bi axiihi amir alsayid mawlaay rachid wa kaafati aadaai alusrati almalakiya innahu samiun qaribun mujib wa an yaxfada almagriba walmagaribata wa kaafati buldaani almuslimin innahu waliyu dalika walqadiru alayh wa huwa ala ma yashaau qadir wa bilijabati jadir di nuyu bu baax a baax waa consulat di leen jox seen wàccuwaay ak consul bi ci boppam ndax ñun seen njaboot lañu kon bu ñu ñëwee ba ci dëkk bi wéradi moo tax waaye waroon nañ fa yegg wax ko ni ko sa njaboot kat a ngi ci dëkk bi wéradi rek moo tax kon bu yàlla dogalee tey jii ñu am occasion bu mel nii doon tele teewul sax ñu yónnee ko ay nuyoo di ko ñaanal yàlla moom itam ci mission yàlla may ko ci ndam ak réussite ci barke yonent bi ndax fii mooy suñu deuxième pays muy Maroc bi loolu la yàlla dogal ku xam histoire jàng ci tuuti di nga yëg ni relation yi ça fait plus d'un siècle wax dëgg yàlla te loolu yàgg na man sama premier voyage ma ñëw fi nekk étudiant doon jàng c'était en 1976 man ak sama ay kilifa sëriñ Babacar Abdoul Aziz ñu koy wax Ndiol Fouta sëriñ Cheikh Tidiane si sëriñ Sidi Ahmed Saïdou Nour génn na àdduna yàlla na ko yàlla yërëm maam Ousmane it jaar na fi moom itam yàlla na ko yàlla yërëm muy suñu dëkk ci biir ak ci biti wax dëgg yàlla jamono yi fii nekk nag metti woon na parce que léegi yéen tane ngeen parce que man jaay naa sama tubayu jiin ba tàyyi fii ndax bëgg paas su bus pour jël bus mënuma ko woon am
def nañ fi 2 ans yoo xam ni man Tétouan lañ ma sànni woon. Tétouan boobu ñaari nit ñu la fa nekkoon wala ñett man la woon ak Badou sama rak mooy révolutionnaire bi ngeen di gis ci réseaux sociaux yi nee na ma man sama yaram neexul waaye moom yaakaar naa maa ko tane moom ah bu waxee ñu ni li mu wax ëpp na déedéet ëppul Sénégal ñoo tàmmul dégg dëgg waaye lépp lu muy wax logique pour logique nit mënu ci dindi virgule fii tumuranke bu ne daj nañu ko fi jaay naa ay bouteilles jënd ay boissons su marché dee xeer ñu am ay gan naan boissons yi ma denc ci bouteilles yi parce que xam naa ni ñetti fan ñeent mu naqari ma denc ko rek ko defee bu ma ko dajalee ba mu mat 10 wala 15 ma gàddu ko yóbbu ci boutique bi delloo ko naar bi moom mu delloo ma tuuti aslëf ci weccit ndax ma am bus bu ma mën a paas bu ma mën a jële bus pour wax leen ni leen zuq na al mararata zuq naa jawdatal asali zuq na al mararata zuq naa jawdatal asali xam nga kii macc kaani ba safatul ndax sofe na mu jóge ca ñu jox ko lem mu naan ci ba doyal dara dootu ko saf et pourtant booba suñu bàyyi ngi fi nekkoon xalif général de Tidiane nga xam ni bu ne woon nii Abdou Diouf waxuma la bourse waaye mu utal ñu sax fu ñu dëkk mu ni dafa bëgg ñu tumuranke comme tous les Sénégal pour wax leen ni leen léeg-léeg nga dégg ñu ni doomu sëriñ si dañuy noos xaw ma ku noos waaye ñun noosuñu woon metti woon na de wallaay yàlla xam na ko ma ni leen léegi nag bàyyi leen ma am benn yëre bu set sax boog di siitaru nag xanaa kenn mënul dëkk ci tumuranke pour toujours wala déet ah kay